بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين بكو يتدي بكو يوري دل سواد نيو جتاي من هدي القرآن ديكي waxtana ci wi yoon muy ramadanu atum junne ñent témèr ak ñent fukk ak juroom ñaar ci gada yonente bi alayhi salatu wassalam ñu ci waxtane ay yi nga xamne day wax ci kawti fi yalla yi nga xamne moy ci asaman tek suuf sek dex geek geej yeek mala yeek ba ci gantax yi ak nit ñi ñu ci waxtaan ci anam go xamne itam moy anam gi tax ay yu jog rek muy fatali kattanu yalla xamle ko waye ak wane ak magayam ak ci top yépp yo xamne ci pass passu julit bi la nek mu koy feñal ci ni muy jëflante ak jaamu boromam tay ñuy ñew kon ci aya ji nga xamne borom bi azza wa jalla mi ngi wax ne kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum no xin jangal nako aya ji ak ci top bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون نعم borom bi azza wa jalla neena kayfa takfuruna billah kayfa xam nañ ne limi tek ci wax arab moy laaj naka ngeen di wedde yalla laaj nak dañ ko daan def ngir bëgg xam mais li du laaj ngir bëgg xam na kiy wax xam na lépp waaye laaju bi yeddel la ak yarangal ñi muy waxal ci jëf ju ñaaw ji ñu jëf te jëf du ko gën a ñaaw mooy yàlla sàkk la ba noppi te ñu ñëpp moonu sàkk nga wëlbatiku di ko weddi ak di jaamu keneen kayfa takfuruna billah naka ngeen di wedde yàlla wa kuntum te nekkoon ngeen am waatan di ñoo xam ne amuleen woon way dee googu liñ ci jublu mooy am na jëmmi jamono nekku leen woon yéen doomu aadama yi fahyaakum yàlla dundal leen summa yumiitukum topp bu seen waxtu faatu jotee mu rey leen summa yuhyikum topp mu dundal leen dekkil leen waaye bu ngeen dekkee summa ilayhi turja'una topp ci moom ngi lañ leen di delloo ngeen delloo ci yàlla dajeeg moom mu atte leen kon dafa jiitu woon ay ji yeneen aaya yoo xam ne yàlla suñu borom da ci doon wane ñi nga xam ne dañoo firikule rek yàlla alquran li muy baax baax ñu war cee gindiku dañ cee sànkoo yàlla teg ci aaya ji di leen delloosi di leen wan kattanam ak xéewalam gi mu leen defal ci sàkk leen hal ata ala al insani xiinun min addahri lam yakun shay'an madhkura doomu aadama amoon na jamono joo xam ne te ñun ñëpp a ko xam nekkutoon di lu am yàlla sàkk ko muy awwalu ni'ma muy xéewal gi jiitu moo tax bu ñuy jàng suratul alaq la njëkk a wàcc ci alquran yàlla daf caa teel a tàmbalee wane li nga xam ne mooy kattanam ak xéewalam ci doomu aadama bam ne iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana lu mu ca teg min alaq moo sàkk doomu aadama ci lumbu deret kon daal dina koy tuddal xaat lenn ci ay jaaruwaayam moom nit ngir mu xame ci xereñu ki ko fa jaarale ba génne ko muy nit xame ci xéewalam it ba sant ko waaye xame ci màggaayam it ba wóolu ko te ragal ko waaye xame ci kattanam it ba wéeru ci moom jaamu ko te xam ne moom rek mooy boroomam bi nga xam ne moo yelloo ci moom mu jox ko yëpp léppam kon ay ji li muy gàtt kay fi takfuruna billahi tënk na jaaruwaayu doomu aadama ba mu amagul wax na ko kuntu am waatan bi mu amee itam ñu defal ko ruu te yàlla moo ko defal fa ahyaakum bi mu faatoo itam ab gàppam jeex na summa yumiitukum bi jotam dekkeem jotee itam summa yuhyikum mu dekkil leen summa ilayhi turja'un loolu yàlla waxtaan na ko lu bari ci alquran qulillahu yuhyikum summa yumiitukum summa yajma'ukum ila yawmi alqiyamati la rayba fihi walakinna akthara annaasi la ya'lamun wax leen ne leen yàlla moo leen di dundal waaye moo leen di rayit waaye moo leen di dajalewaat bis penc boo xam ne amul benn sikk ci ne dana ñëw bi jaas waaye nag ñu ëpp ci nit ñi li leen dal mooy danoo xamul
kon loolu dañ ko war a xam yàlla wax na ko ci ay barab yu bari gis nga summa innakum baada dalika la mayituuna summa innakum yawma alqiyamati tubaasun waaw kon daje googu ñu war dajeeg yàlla ginnaaw dund gi ñuy dund ci kaw suuf ak jaaruwaay yi lépp aay yooyu tënk na ko ba demee ci suuratu Gaafir ne qaalu rabbana amattana snatayni wa ahyaytana snatayni fa'tarafna bi dunubina fa hal ila xurujin min sabil ñu weddi woon yàlla di ko wutal ndend ëllëg yawmal qiyaam dañ leen di yedd ñuy wax naan yow sunu boroom day rey nga nu ñaari yoon dundalu ñaari yoon ñaari rey yi mooy rey gu njëkk gi mooy ba ngeen amagut rey gu ñaar ga ba ngeen amoon faatu dund gu njëkk gi mooy dund ngeen dund ci àddina dund ñaar ga mooy dund ngeen dund ci àllaxira bu ñu nekkee dajeeg yàlla kon ñaari dund la ak ñaari faatu te loolu lépp ki ko def ci nun mooy yàlla kon kooku kenn du moom ci nun ak fi munu jaarale xam nga jaari ci aw toq ndox jóge ca def lumbu deret jóge ca def luy ndu ab lañ ci sàq bi jóge ca ñu defal la ay yax defal la li defal lépp nga ne jonn ak say bët ak say nopp wëlbati ko def lenn lu dul war a jëm ci ki la defal loolu nga wan ko ginnaaw jëm ci keneen loolu ñaaw na kayfa takfuruuna billah doomu aadama manoon naa weddi ku ne bam des boroomam ndax lépp luy tax mu gëm boroomam daa teew ci kanamam waaye nag léegi-léegi bëti xolam day sëgg du ko gis alxuraan nag loolu lay jëriñ day ubbi say bëti xol ba nga mën a xippi xam ne yàlla jaawuloo wut dendandoo wut nuróowut laysa ka mislihi shay bokkut ak kenn ci yow xéewalam ci yow mooy akbaru minnatin wa azamu ni'ma kon moom nga war a gën a màggal koy màggal moom rek sax nga war a màggal ndax la nee looy màggal da nga koy màggal ngir moom fekk moo la ko màggal loo kon lépp ci moom la dellu subhanahu jalla fi ula والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم kon la jàpp yaa ngi wax ci kaw yàlla sunu borom ba tey ay di ci topp mu joxañaat ñu beneen kawteef bu mag boo xam ne yàgg na koy joxañ te sax démb jotoon nañ cee tudd dara mu ne huwa allazi yàlla moom rek mooy ki nga xam ne xalaqa lakum ma fi l ardi jamian moo leen sàkkal mbooleem li ci suuf si lépp nag pour yow doomu aadama lañ ko sàkk loolu yéeme na waaye itam ak mbaax la ci baaxu borom bi tabaraka wa taala xalaqa lakum gisoo li ñu waxoon tamit rizqan lakum fii mu ne xalaqa lakum doomu aadama ku war a bàyyi xel boromam la yàlla moo leen ko sàkkal li ci suuf lépp garab yeeg ndox meeg dex yeeg gàncax yeeg ngelaw leeg loo xalaat ak loo xalaatul rek ci kaw suuf yàllaa ko fi def te yow la ko fi defal kii ngay wutal nenn kii ngay wan ginnaaw mu ne su mastawaa topp mu jublu ila samaay jëm ci asamaan ya fa sawaahunna mu yamale leen matal leen bañ mel ni ñu mel 7 samawaat te mu nekk juróom-ñaari asamaan wuuta moom yàlla yëgal ne bi kulli shay'in alim daa xam lépp xam gu daj lépp kon loolu beneen joxañ la bu la joxañaat mooy asamaan it yàllaa ko sàkk ni mu sàkkee suuf asamaan soo su mu sàkk itam muy loo xam ne def la tiim yow doomu aadama ay njariñ yu bari di bàyyi ko foofa di la dikkal wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun taw bi di jóge ca kaw di ñëw wërsëgu yàlla di fa jóge di ñëw ak yi nga xam ne yépp dana bàyyi ko ci asamaan di wàcc ci nun bàyyi ko fi borom bi tabaraka wa taala waaye taar bi ko yàlla taaral nga di ko xool wa laqad zayyana samaa ad-dunya bi masabih def ko itam muy rajmu def fa ay biddiw yu taaru yoo xam ne li ko tax a jóg mooy di rajmu shayatin ya fay dem di jéem a yëddu ay xabaar muy kiimtaanug yàlla gu màgg baatu istawa ci alquran day ñëw ci ñetti anam léegi-léegi istawa ñëw te du ànd ak benn xarfu jar boobu day li muy tekk mooy tamma wa kamula comme walamma balaga ashuddahu wastawa mooy qasas bu dee yusuf amut wastawa wala noonu la waaw qasas walamma balaga ashuddahu wastawa mooy bam demee ba am xelam ñor ba jëmma mat istawa loolu lay tekki foofu léegi ñaareel bi istawa day ñëw ànd ak ilaa comme fii ni mu ñëwee mastawa ila sama loolu bi tekk mooy qasada daa jublu ca asamaan daal koy sàkk
gis nga summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaan surtout Fussilat ñetteel bi mooy istawa da ñëw ànd ak ala kooku li mu tekk mooy ala wartafa istawa ala arsh arrahmanu ala arsh istawa bu ànd ak ala kon yetti maanaa yi moom la ñëw ci alquran fii kon summa stawa ila samaa'i mooy mu jublu ci asamaan daal koy sàkk ba mel na mel muy kawteef bu rëy ñi nga xam ne ñooy wax ci wàllu tafsir di fii la alquran ba ci sax ñu wax ci wàllu science dañuy wax ndax asamaan ak suuf lan la ci yàlla njëkk a bind ndax boo xoolee aaya yi ni mu dikkee zahir si dañuy wan ne suuf la yàlla njëkk a bind doogu bind asamaan ndax dane xalaqa lakum maa fil ardi jamian dane summa stawa topp mu jublu summa li muy tekk mooy at tartibu al mutalaaxi maanaam lii la njëkk a def doog a def lii am ñuy wax ne déedéet suuf si la njëkk a bind nettali nañ ko loolu jël ko ci xataada ñu ko im jëru tabari nettalee waaye ñu bari ci ñuy firi li ñu wax mooy yàlla daa njëkk a bind asamaan daa njëkk a bind suuf kon noppi bind asamaan doog a def li mu def ci suuf mooy daxaw mooy axraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibaala arsaha maanaam def ci ndox yi ak montagne ak yém ca def yëpp nga xam ne mook suuf si ànd ala kulli xaal xam nañ ne yaar yëpp yàlla moo leen bind lu ci ne kawtéef la loolu rek doy nañ sëkk buñ xamutoon mën a dogu ci lii la njëkk bind ak laa la njëkk bind tamit yàlla sàkk suuf sàkkal nu ko sàkk asamaan it tàggatal ñu la fa nekk wa saxara lakum maa fi samawati maa fi l ardi jami'an minhu kon kooku ci xéwalam ci nun tolluwut ak gën a xéwal waaye màggaayam it genn màggaay séenu ko bal sax kenn màggut ci wetam kon doomu aadama war naa bàyyi xel bu déggee ay yu mel nii ay mbir la ca jiitu mooy war na bàyyi xel bu baax kattanu boromam tabaraka wa taala te yàlla ku wóolu kattanam da nga ko ragal te itam da nga ko jaamu te itam da nga xam ne yëmut ak kenn da nga am pas-pas bu sell ci moom ñaareel ba ci li nga xam ne da nga ko jàng ci ay yi mooy yërmaaneem ju rëy ak xéwala gu màgg ci yow jàmm bi te xam nga dañuy wax noonu sax naan ku la may gët xoolal fa ko neex noonu nag yàlla dana may lépp lu am moom rek la wa ma bikum min ni'matin fa min allah yàlla neen lu ne ci yéen ci xéwal rek fenn la bàyyi ko muy fa yàlla xatta bu amee loxo boo xam ne sabab la ca sax sabab dong la ca waaye dëgg kam bàyyi ko muy yàlla ndax ku la mën a jox xéewal bu dul woon ak moom di kaneen yàlla nag may ki nga xam ne kenn mënu ko wuutu moom bu dul moom du doon kaneen moo tax bul defal kenn dara ba xool ko bëti maanaam bu doon mën nga al ko wala nga sànku déedéet loolu sax lislaam da koy tere man na ci bàkkaari magi la bokk sawaay bu ko jàppale wutul nangam déedéet loolu yàlla rek moo ko sañ yàlla bu ko defee loolu day nekk ak màggaayam ci moom nekk aw tagg waaye keneen ku ko def ku dul yàlla loolu day nekk aw ŋàññ ci yow kon bul wax bul woon man doo am nangamal doo xam nangam yàlla rek moo sañ loolu kon yaay yi mi ngi ñu fàttali bu baax a baax xéewul yàlla ci nun waaye mi ngi nuy jàngalaale leneen loo xam dañ ko ci fàttaliwaale mooy kaw suuf li fi nekk lépp ci ay jëfandikukaay ay yëf yu ñu jëfandikoo moo xam ay gàncax la moo xam ay ndox la moo xam ay garab la moo xam sax ay mala la ca cosaan mooy dagana jëfandikoo ci wàllu lekk ak anam yi ñu ko jëfandikoo lu dul loo xam ne daa am luy firndeel ne li araam la su boobaa kon mu doog a araam moo tax borom xam-xam di wax al aslu fi l ashyaai al ibaha loolu mooy qaayda boobu ñu jàng usul danañ ko xam kon xalaqa lakum ma fi l ardi jamian leneen liñ ci jànge mooy yàlla suñ boroom xam na lépp te loolu itam boo seetloo yàlla bu nuy wan ay jëfam yim jëf moo xam ci nun la ko jëf moo xam da koo jëf ci yeneen mbindeef muy rububiyaat yi dañu koy wan ngir xamal ñu ci ne ak uluhiyaam ne moom rek lañ war a jaam gis nga qul ma rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillahi qul afala tattaqun ba muy laaj naan laaj leen kan mooy ki sàkk asamaan ak suuf yor ko di boroomam jëmi asamaan ki boroom aras ji ju màgg ji bu ñu xamee ne yàlla lu mu ca teg mooy kon lu tey ngeen ragal yàlla qul afala tazakkarun ba tey qul fa anna tusharun maanaam nan ngay xamee ne yàlla lii lépp moo ko jëf ba noppi di ko ñàkk jaamu wala nga di ko bokkaale qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah qul fa anna tusharun kon lu ne lam ca war a teg mooy danañ jàngal ne bu ngeen xamee lii ba noppi nangu ko da ngeen war a nangu lii da ngeen war a waaw noonu la loolu moo feeñaat fii ci wa huwa bi kulli shay'in alim mu indi melaw turam woow yi ak melaw matam googu mooy xam gi mu xam lépp te wax dëgg nag ku xam ne asamaan yàlla ko bind
xam ne suuf yàlla ko bind xam ne doomu aadama ci boppam yàlla ko bind war ngaa xam ne loolu ku xamul du ko def war ngaa xam ne ku xam lépp it moo ko man war ngaa xam ne it ku tële du ko def war ngaa xam ne ku man lépp it moo ko def war ngaa xam ne itam ku amul yërmande du ko def war ngaa xam ne itam ku yërëm ñëpp nag ba ci yéefari sax def leen yërëm ci àdduna ak mala yi yëpp kooku moo ko def kon melo yàlla yu mag yooyu la ñuy raase ci la ñuy xamee ci jëfam ju rëy ji nga xam ne moom moo ko jëf te itam ñun ñu am ci wàllu ware bare bari mu jëfal ndax xalaqa lakum nga xam ne ñun la ko xéewalee wax dëgg yàlla suñ borom wax gim nu wax ni itam ne moom moo sàkk asamaani juróom-ñaar meloo ko ni mu ko mel mi ngi nuy fàttali bu baax a baax ci bokk ci lim ñu fàttali muy ne moom yàlla mooy ki nga xam ne moom lañ war a jox suñuy mbir moom moo ko attan ndax ku attan asamaan man koo sàkk ba noppi yoral ko sa bopp wax dëgg lu la dénkati war nga ko mën a yor te yàlla rek lañu war a dénk mbir yi moo tax wa tawakkal ala al hayy allazi laa yamuut kàttanam googu fay na ci baax a baax a baax waaye itam digaleem yi muy diglee ak i tereem it kenn waru koo salfaañe jëfe rek moo ci jaadu ndax képp koo xam ne mooy nga ndigalam doo ko tëx ndax ku sàkk asamaan tawut sàkk suuf tawut keneen dim taxul ne si wax la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi nnaas walakin aksara nnaasi laa yaalamuun bokk na ci itam li nga xam ne da nga ko jëlee foofu mooy yàlla mayam gu yaatu gi ak ngëneelam lu màgg gi li ma defal yow war naa tax lépp loo ko jaamu wala nga màggal ko wala nga defal ko nga xeeb ko maanaam nit ki wurtu defal yàlla dara ba defee ne daa wàccoog yàlla ëpp daa xalaat ak sa jëf lu mu rëy sa jëf lu mu rëy boo ko dendalee xewlu yàlla ci yow da nga xam ne jëfalu yàlla dara moo tax àjjana sax yàlla da ciy dugal yërmandeem rek nit man koo am waaye bu dugaloon loolu kenn jëfut loolu ko may moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen du dugg àjjana ci jëfam mooy ci maanaam jëfam du nekk iwat baagu iwat la du nekk ak njëg ci àjjana waaye yàlla moo ciy tàbbal yërmandeem ku góorgóorlu ci digalam mu mottali la defal la yërmande ndax benn bët képp yàlla may la ko nga di ko niitoo di xool wala benn nopp wala benn tànk nga di ko doxee wala benn bakkan nga di ko noyyee wala cër boo jël sa yaram kooku boo doon liggéey di jaamu yàlla junni atit amoo jëga mënoo ko fay te bala nga ko woon a xam yàlla defal jàmm léeg-léeg yenn feebar yi dal nit ñi lu ndaw rek dal nit mu dem ñu facture ko facture boo xam ne maanaam tuuti leen ci hôpital bi loo xam ne du mat sax lañ ko fay jox du mat sax une heure de temps mën nañu ko facture ko ay millions lay doon ngir mu am loolu bëgg ci wéru yaram te yàlla joxoon na ko cër bi bu yàgg te laaju ko woon dara loolu mu wéetal ko topp ko rek te boo yàlla boo ko xam nga médecin ba lay facturer wala ka lay facturer la nga koy jox day dem ci fa muy dem mu am ca njëriñ waaye yàlla moom lim lay def loo ci cër yim la sàkkal boo noppee yow la koy delloo dégg nga loolu cër yi la yàlla sàkkal muy xéewal nga jëriñoo ko ci àddina ba noppi lim la ciy defloo ci jaamu nga koy sujjóotal ci sa jë bii di jàng téere bi ci sa làmmiñ wi ak di ko dégg ci sa xol bii di ko jëfe ci sa cër yii loolu lépp day wëlbati ko defal la ci tranga joo xam ne tranga di ko féete kaw muy tabal àjjana ngërëm la tàgg la ci yëkkati la faral la ca ñeneen ñi nga xam defuñu loolu kon baaxu yàlla ku ko xam doo ko defal dara lu baax doo ko jaamu ba tax gi ci sa bopp jamono bu nekk bu la seytaane bëggee wan sa jëf wan ko yow li yàlla jëf ci yow ak li mu la defal bu ko defee day trox da ngay gis ne defoo dara tàmbalee ko sax moo tax yonente yi foofu lañ nekkoon ñoo gënoon a màggal yàlla ndax nañ xamee woon yàlla ak nañ ko jegee woon di teewlu xéewalam yi ak màggayam gi fu ñu toll dañuy mel ne dañuy doo ko tàmbali te loolu yëmul sax ci yonente yi waaye ñu baax ñëpp noonu lañ mel fu fekk jullit bu dëggal ba mu gën a nekk mag la gën a ragal yàlla la gën a góorgóorlu ci yoonu jàkka ji bu ko jotejee léeg-léeg sa gis koo xam ne dem ci jàkka ji te fekk sax sa ne may na ko ngànt waaye moom xelam nanguwut muy toog ni ko am leen Mas'ud waxee julli juróom ba nga koy jàngale mu ne nit ci ñun ci saxaaba yi daana dem ba nga xam ne buy dem jàkka ay nit a koy lëng yóbbu ko waaye terewut dana dem te kooku amoon na ngànt toog waaw waaye day dem ngir na yàlla toll ci moom moo tax du taayal ci yàlla benn yoon yàlla ku màgg ci yow nga sawar ci mbiram te yàlla ku xam lim la defal xam li mu def jëfam ci kiimtaanam yi da nga ko màggal wa fii kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid kon kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun te itam summa ilayhi turjaun jooju waaraate wu màgg moo ci nekk mooy am na ab penc mu ne xaar moo xam ne kenn du ko wuute yawma yajma'ukum li yawmil jam' zalika yawmut taghabun waaw bis boobu inna yawmal fasli kaana miqaata
mooy suñu rendiwu ak yàlla te rendiwu boo xam ne du faussé te rendiwu boo xam ne ci la suñu lépp aju kuy texee fa ngay texee kuy texee di a'uuzu billahi fa lay texee de fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir kon summa ilayhi turja'un lim ne huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi jami'a summa stawa ila as-samaa'i fa sawwahunna sab'a samawati wa huwa bi kulli shay'in alim boobu itam kawtéef bu mag la muy kawtéef bu sàkk asamaan ak ni mu ko kaweele ak ni mu fi yàggee ak ni mu réyee ak ni mu diisee donte yàlla moom dara diisul ci moom wala yadu hifzuhuma waaye nun tu fekkoon ne sun ñun doomu aadama ak nga gën a am kàttan bu fekkoon ne ñu bëgg yeen asamaan dara du sotti day ànd daanu sun kaw ñu ànd faatu rek yàlla téel na ko bu tiibu taal fi ab jant ne ko day tay mu leer nañ jant bi am ay njëriñ yu bari yoo xam ne ñu bari def nañ ak leer dong la ñuy jëriñ fekk tàngoor woowu sax boo demee ci ñi fandoo loolu da am lu mu lay jëriñ am lu muy jëriñ ci gàncax gi ngir mu ñor ngelaw li noonu laneen noonu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha yàlla ne bu ngeen di jéem lim ay xéewalam du ngeen ko mën a takk kon lii lépp lim luy jëriñ mooy ñu xamaat yàlla bu baax ci màggaayam akuk matam akuk mbaaxam akuk kaweem akuk teddam akuk yërmaaneem akuk ragloom yàlla fu mbiram lu raglu la maam dañ ko war a ragal dafa raglu yàlla daa raglu moo tax mu ne nañ ko moytu nañ ko ragal wattaqullah waaye nañ ko yaakaar tamit loolu kiimtaan la yàlla da nga koy ragal ba noppi daw wuti ko ku dul yàlla boo ko ragalee da nga koy daw wuti foo walloo waaye yàlla moom boo ko ragalee te yàlla nañ ko ragal da ngay loo gën a ragal da nga koy gën a wuti ndax moom moo la mën a musal ci la ngay ragal ci moom muy bugg la moo tax wa a'uuzu bika minka la uhsi sanaan alayka annaka kama asnayta ala nafsika yàlla nu yàlla may xol yu koy màggal te di ko sopp te di ko wóolu te di ko topp ak suñu cër yàlla nu yàlla defal koor gu mu nangu yàlla nu yàlla defal taxaw mu nangu yàlla nu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy gore ci sawara ci weer wi defal leen ko yéen tamit foofu la ñuy taxaw ak min hadil quran wa nasalullaha bi karamihi wa judihi qabulan hasana wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi muhammadin wa alihi